Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Daoud ba ma ko doole xam boobu mi ngi France dama doon jokkoo ak moom di wax ak moom di envoyé ak moom email discuter ak moom tout ce qui est développement ba yàlla def nag mu ñibbi si Sénégal installé fii nekk fi professeur nekk fi consultant international nga xam ne yaakaar naa ne ñi ko xamul ci Sénégal ci am ci développement bëriwul même sur le côté gouvernement actuel gouvernement bi ak ancien gouvernement bi am na ñu ko ci mën a am na ñu ko ci xam comme donc su ñëwee day ñëw dekkal Jurbel kon nag dañ ci mën a war a mën a jàppale ñu la ci biir mouvement dekkal bi danoo taxawaloon benn comité de pilotage après ensemble général bi danoo taxawal benn comité de pilotage comité de pilotage bi liggéeyam mooy di def ay activités quotidiennes pour le mouvement am na ay activités yu jot a commencé mooy installer ay cellules yaakaar naa ne installé nañu mot 4 cellules bii mooy juróomeel cellule waaw quartier bi dafa yaatu ba ñu gisee lu mu demee noonu ñu am lu ñu proposé am lu ñu waxtaan ñu ne fekk koñ bi dafa jege on va essayer de mettre pour ba yàlla defee ñu ne dañuy door fii xam ne accès la fi def accès ku nekk mën na fa mën a ñëw beneen bu ci topp dañuy jël beneen cellule installé ko booru kër Ndey Jaw mooy jële côté Deqale ak yu mel noonu côté boobu mais pour le moment tey nag moo ñu tax a jóg fii ci suñu coin bii ñu taxawale cellule bi. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp quoi man nag c'est la première fois ma assisté ci assemblée générale bi nii mais daal man li ma bëgg a wax sama xalaat daawur yaa 10 ans di mën nga fi benn conteneur boobu Antal moo nekkoon maire waaw moom sax intéressé aussi kon soo gëmee soo waxee ne da ngay ñëw pour jàppale boobu ñu fi benn conteneur bu mag def matériel bu yëpp boobu mën na 10 ans Antal moo nekkoon maire jamono ji nag jamono ji ñu toll nii moom seen génération la quoi fii seen génération si ko ñu ko juddoo say morom yëpp ngi fi lu ma lay conseil mooy nga kii ak ñoom waaw parce que mobilisation yombul surtout fekk koñ bi fii parce que koñ bi sax boo nekkee fii amatul ay jeunes fii maire yi fi nekk ñun ñooy paaye maire yi fi nekk seen tànk baaxul ñu ci biir kër yi wala sax demewut nii mais koñ bi daal fii loo fi bëgg mu nga war nga ko mën a am tamit jàpp la man confiance boobu moo xam naa parce que ku nekk ay France 10 ans ñoo fexe ba indi conteneur loolu aussi damay dégg tam commissaire bi ma doon wax dafa ma doon wax ne ma mouvement bi di politique nangam non man d'accord ma loolu parce que dëkk bi fii nii kenn mënu si def dara te politique woo sa gis nga sa conteneur boobu noonu fekkoon sa mag nekkul woon maire pour nga dugal ko fii problème lay doon te man gis naa fi ay nit ñoo xam ne politique mais pour ñëw bugg jàppale nit ñi politicien yi politique dafa fiir mais bu leen ko ragal day wax ne lii la politique la parce que kenn mënut a jàppale dëkk te politique wu amul. kon nga xam ne kenn bañul la dara quoi loo ci kii tamit xamal ni dañ ci ànd ak yow dina si jàppale mais tamit nit ñi su lay jàppale da ngay jàppale nit ñi gars yi foofu la ñuy doxee de man xam nga gis nga sama toogaay nii ak a jafe parce que maam Cheikh Rafa yombut de dama lay wax de ndax man maay nit ka nga xamante ne man soo ma yëgee ma yëg la soo ma yëgul man lijjantiwu ma la comprendre nga teewul damay dund sama dund kenn du ma yàqal dara lu mu bëgg a dund dama koy dund est-ce comprendre nga yow xam nga bu baax est-ce comprendre nga kon nit su lay jàppale tamit da nga war a jàppale nit ñi li nga kii sa doléance ak sa kii nu mu tudd ak sa mentalité ak sa concrétisation ak a baax ñëpp dañ la si nangu mais tamit jàppale gars yi am deet comme ok loolu lañ bëgg mais du leneen di nuyu suñu président Daour Tall di suñu rakk di suñu xarit di suñu mbokk di doomu koñ bi juddoo ci koñ bi yaroo ci koñ bi màggee ci koñ bi fas yéenee ñëw nag
jàppanteeg waa koñ bi formé ñu ay cellules pour jàppale ñu lépp loo xam ne ni am na ko ci relation internationale am incha allah bu ko jëlee bitim réew dina ko wàcc si ba waa koñ bi mën cee jëriñoo ndax def na fi ay affaires yu bari def na fi consultation gratuite fii théâtre de Verdi di indi fi ay médecins yu xarañ bu faj askan wi vraiment def fi tamit ay don de sang donc kooku bu ñu waxee ne dinañu jàppale am nañ ci moom yaakaar léegi donc ñun waa koñ bi nañ leen jàppante nekk benn topp ci ginnaaw président Daour incha allah lépp loo xam ne nii mën nañ ko jëriñoo ci ay projet am nañ yaakaar ne dinañu ci jàppale man na ku ma xam-xam ne man Aram musuma politique musuma dugg ci lu dul noonu mais xam jikko Daour moo tax ma dugg ci lii fas yéene koo jàppale ànd ak sama waa koñ ñoom Ndey Bintu Diouf ñoom Ndey Jaw ñoom Nene Sow incha allah nañ leen ko ñaanal lépp lu mu sumb mu sotti ci jàmm ak salaam. waaw ñu dellu si waat di nuyu ñëpp rek di féliciter tonton Daour président di wax ne koñ bi yaatu na yaatuwul mais jàppalante dafay am toujours jàppalante bi nag mooy liñ naan jàppal ma jàppal la rek toujours parce que sa première ñëw Jurbel bi ngay lancé sa mouvement bi ca hôtel ba man demoon naa fa dégg naa li nga wax parce que tamit ci laa gisee consultation gratuite bi ci laa gisee médecin bi nga fi indi woon ak aide yu bari yoo xam ne def nga ko ci Jurbel mais xëy na communication bi waroon na dugg ci ba sa waa koñ xam ne loolu def nga ko fi xëy na loolu moo xawoon a manqué léegi nag pour gën ko yaatal tonton Samb wax na ko léegi jeunesse bi xale yi nga xam ne xale koñ bi am na ay xale de am na ay mag am na ay jigéen am na ay yëpp ñu àndandoo booloo jàppale la ci développement bi ngay woote ndaxte defe naa ne boo amee rek da ngay indiwaat ci quartier bi. daanaka li ñu waroon wax yëpp ñi fi jaar wax nañ ko xanaa dañuy dolli rek tuuti rek mooy ñu Daour fii la Daouda fii mooy basam fii mooy koñam fii mooy basam te béy sa wewi tànk man vraiment lépp pour mu gën a mën a dem affaire bi gën a mën a law foog waa koñ bi jàpp si li waa koñ bi jàpp nag Daouda yow sa liggéey la ak sa équipe ñoo ko war a dox parce que koñ bi màgg daan nañu fi jubóo ñu fi jàkkaarloo ñu fi jëree nañu da nga war a seet noo dem ba wax ak ñoom waa koñ bi ñëw jàpp si ñu jàppale la parce que wax dëgg yàlla bu neexee say mbokk ngay gis bu naqaree say mbokk ngay gis jàpp naa ne koñ bi bés buñ la ngembee incha allahu rabbi bu nga am seen affection ñu ngemb la incha allahu rabbi loo songu daan xaw ma nag ban moyen ngay def ba kii mais loolu moom loo war a njëkk a dox la. di sant monsieur Tall man xaw ma ko dégg naa ko par le biais de son jarbaat son frère yàgg na ma wax ci mbirum li mu bëgg a def ci Diourbel ci mbirum développement ba ma ko waxee ma ne ko kooku de jar na man ñu gisee waxtaan parce que ñun ci développement suñ carrière yëpp ci développement lañ ko def carrière bépp ci développement ci secteur yi yëpp na wax ci développement ma ne kooku de war naa gis ak waxtaan ak moom mu ne ma am numéro téléphone am j'ai tenté 2 à 3 fois mënuma laa jot par téléphone mais peut-être activités yi la ou bien am na ñoo xam ne bu ñu xamul benn numéro duñ ko jël waaw ci la Moussa ne ma monsieur Tall dina fi ñëw bon pour toog waxtaan ma ne ko lu xat dinaa fa jaar wax si ñëw gis parce que ñun nous sommes des acteurs de développement on a tenté fii c'est très difficile comme que ñii ñëw nañ man li ma lay wax bu fekk si ne ñaar la wala ñetti nit rek dong ñoo ñëw jëlal ñaar wala ñetti nit rek nga liggéey ak ñoom boo liggéey ak ñoom yow résultat bi dana feeñ mais bu fekkee ne mbooloo mi rek mooy ñëw dina xaw a compliqué dina xaw a difficile. ñun ñëpp xam nañ ne kii Diourbel la juddoo fii la màggee fii la yaroo jàngee fii tekki fépp donc su jógee ba am initiative ñëw ne dafa bëgg a taxawal benn mouvement pour ñu dekk Diourbel def naa ne ñun kenn war mu ñu see njëkk ñu ànd ak moom parce que avant tout dafa nekk koo xam ne dafa def ay gestes nga xam ne yëpp ñëpp dañ say teg seen bët
def na fi ay gestes comme li ngeen ko waxee conteneur indi ko fii si dispensaire ak hôpital ñëpp gis ko te mais taxawul si foofu rek jël na fi ay agent mairie fii yóbbu ñu dem ngay xoox dafa ay formation informatique loolu yëpp def na ko ak leneen pour mu gàtt rek wax ji bañu bëri parce que asmaan dafa xiir li may ñaan rek mooy ñu jéem ko jàppale parce que suñ ko jàppale tamit ñun suñu bopp lañ jàppale parce que Diourbel nekk na région bu nga xam ne tamit dafa stagné sur le plan développement xam nga gis nañ fi ay autorités politiques yi nekk yi nga xam ne jaar nañ fi mais amul dara benn changement boo xam ne def nañ ko si Diourbel donc suñu jógee gis un jeune ba nga xam ne taxaw na am ay ambition xam nga ak initiative pour développer Diourbel dañuy takk ñu di suñu tànk sol suñuy dàll ak suñu tubay ànd ak moom jàppale ko parce que l'union fait la force. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku nekk si turam ak santam di leen wax jërëjëf. di xam ne rek bu ñu toogee aussi c'est parce que ku ci nekk magum jëmm nga li la fi indi am na loo ci xaar ci njëriñ ci jëm ci askan wi donc ñun tam loolu rek moo ñu tax a jóg donc comme boo gisee sens bi demee nii man waxuma en premier c'est parce que aussi man dama ñëw pour ñu ànd waxtaan nit nag booy ñëw di waxtaan ak moom da nga koy njëkk a déglu aussi donc loolu am solo la njëkk a déglu parce que bi njëkk mooy ñenn ñi suma ay grand frère lañ ñenn ñi suma ay nijaay lañ xëy na ñenn ñi suma ay xarit lañ ñenn ñi samay sœur lañ donc bëgguma lim parce que ku lim da ngay jum mais ku fi toog ñi fi toog ñëpp xam naa leen bu baax xam naa fi nga dëkk xam naa ne ni ñu màggee ci koñ parce que ñun ci koñ bi la ñu màggee donc loolu moo nekk kàddu bu njëkk may gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne aussi am na lu bari lu ñu fi wax loo xam ne fàttali la ci man ci xëy na suma jaar-jaar ci wàllu développement ak gersu Diourbel te loolu dafa nekk loo xamante ne lu dëggu la si man yàgg na trop xëy na teel naa fi jóge xëy na àdduna moo demee noonu mais lu ma fi teel a jóge sama xel musul génn Diourbel ba tax na xaaruma ñu jox ma nombo tànk wala dara pour may dem di gersu Diourbel bi may def action yooyu yëpp boobu samay mën-mënu bopp kese la du kenn ku ma jox ne ma joxeel wala tibbal fii wala sàccal fii wala defal nii donc loolu preuve la aussi boo xamante ne day wone ni que rek liñ fi fàttali ma jot ko def mu nekk nag lu modeste mais loolu amul teguwul ci lenn lu dul rek sama askan man fi ma soxe ko fi ma jógee lépp lu ma munti am lu mu néew dama ko war a bokk ak waa Diourbel donc ku ci ut ci preuve ci ne ndax man bëgg naa Diourbel wala bëgg naa Diourbel développé loolu yaakaar naa ne élément la boo xamante ne mën nga ci teg sa loxo ci jamono yoo xam ne xëy na mënoon naa sax ne xamatuma fu Diourbel féete parce que maa ngi bitim réew parce que nen mais loolu nekkul ci man donc loolu benn élément la beneen bi mooy li tax aussi ma ñëw oote mouvement bu ñu lancé woon def fi assemblée générale ci diggante bi décembre bi passé def nañ fi ay visite médicale ci ay spécialités yu bari ci àll bi surtout nag lañ ko gënoon concentré plutôt que Diourbel am na yeneen mbir yoo xam ne tam ñi ngi ci mais xëy na feeñul fesul mais li ci gën a am solo mooy bu ñu ñëwee tey c'est pour mën a yaatal loolu. Bienvenue chez vous.